السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm fi ngeen nekk yàlla na leen yàlla sàmm njaboot gi nangul ñu suñu jaamu yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee te nag incha allah ñu fas yéene jël suñu continuer suñu darsu moo tax mu ne taamalil amsila summa adxil kaana ala al jumal al aatiya. taamal mooy na nga bàyyi xel bu baax a baax al amsila misaal yi na nga bàyyi xel bu baax a baax misaal yi boo ko bàyyi xel nag mu ne la summa adxil nga daal di dugal kaana ala jumalil atiya nga daal di si dugal kaana nag voilà da nga siy bàyyi xel ba pare nag nga daal di si dugal kaana comme nu mu koy waxee. gis nga bu njëkk bi mu ne la al mudarrisu fil fasli al mudarrisu mooy jàngalekat bi fil fasli mu ngi si biir classe bi. al mudarrisu jàngalekat bi fil fasli mu ngi si biir classe bi léegi nag boo si dugalee kaana da nga naan kaana al mudarrisu fil fasli qabla 5 daqaiq. kaana al mudarrisu mooy nekkoon na al mudarrisu jàngalekat bi nekkoon na fil fasli si biir classe bi qabla 5 daqaiq lu jiitu juróomi waxtu. gis nga kaana al mudarrisu fil fasli qabla 5 daqaiq. gis nga kaana nag bokk na kaana wa axwaatuha gis nga la àlla yooyu yëpp kaana wa axwaatuha la dinañ ko jàng incha allah si naxul waadix. beneen misaal bi mu ne la atullaabu fi maktaba atullaabu fil maktaba. gis nga atullaabu mooy étudiants yi fil maktabati ñu ngi si bibliothèque bi. gis nga léegi nag boo si dugalee kaana nga ne kaana tullaabu fil maktabati qabla nisfi saatin. gis nga ne kaana tullaabu fil maktabati qabla nisfi saatin. gis nga foofu tamit dugal nga si kaana. gis nga kaana day nekk fil maadi naaqis atullaabu nekk ismu kaana marfuun fil maktabati nekk xabar. gis nga beneen bi mu ne la ummi fil matbax ummi fil matbax. gis nga léegi da boo si dugalee kaana nga ne kaanat ngay wax kaanat ummi fil matbax qabla qalil kaanat ummi fil matbax qabla qalil. kaana nag c'est le passé mooy lu weesu mooy jëf ju weesu kaana mooy nekkoon na. gis nga kaana mooy il était. gis nga il était. gis nga kaana al mudarris fil fasli. gis nga mooy jàngalekat bi nekkoon na si biir classe bi. gis nga nekkoon na. gis nga kaanat ummi fil matbax qabla qalil mooy kaanat ummi sama yaay nekkoon na si biir waañ bi lu jiitu lu yàggul dara. gis nga nekkoon na si biir waañ bi. gis nga jëf ci weesu la. léegi nag yu si des misaal yu si des tamit yow yaa koy dugal noonu nga koy defee lu mel ni almudiru fi xurfatihi almudiru mooy directeur bi fi xurfatihi mu ngi si néegam. léegi nag boo si dugalee kaana nan ngay wax léegi nag nga ne qabla saatin nga dugal si kaana foofu da nga naan kaana al mudiru fi xurfatihi qabla saatin. gis nga kaana al mudiru fi xurfatihi qabla saatin. voilà yu si des tamit presque noonu nga koy def lu mel ni al waziru fi London al waziru mooy ministre bi fi London mu ngi Londres. al waziru fi London ministre bi mu ngi London. léegi na boo bëgg a wax ne ministre bi nekkoon na Londres foofu da nga si dugal kaana nga ne kaana al waziru fi London qabla usbuu kaana al waziru fi London qabla usbuu. gis nga léegi nag beneen bi tamit c'est la même chose mu ne la axi fi makka axi fi makkata mooy sama frère bi mu ngi makka. léegi boo bëggee wax ne sama frère bi mu ngi woon makka lu jiitu ñeenti fan foofu da nga naan kaana axi fi makka qabla 4 ayaam. gis nga kaana axi fi makkata qabla 4 ayaamin. gis nga atibbaau fi lmustasfa foofu tamit noonu la da nga naan kaana al atibbaau fi lmustasfa qabla sulusi saatin. atalibaatu fi lmaktaba nga ne kaanat. gis nga kaanat ngay wax wala kaanatil talibaatu fi lmaktabati qabla qalil. voilà léegi ñu ñëw mu ne la taamal amsila na nga bàyyiwaat xel bu baax a baax misaali summa iqra الجملة الآتية مع ضبط الميم والحروف الساكنة الأخرى. fii nag lu mu la bëgg a jàngal foofu mooy mim bi nga bàyyi si xel mooy boo ne antum qara'tum zahabtum mooy mim bu mujj bi ndax da nga koy sukun wala doo ko sukun foofu la bëgg a wax bu fekkente ne exemple boo ne aqra'tum. gis nga aqra'tum hadha alkitab aqra'tum hadha alkitab ndax jàng ngeen leçon bi. xam nga boo ne aqra'tum mim bi sukun nga ko léegi aqra'tumul qur'ana. gis nga aqra'tumul qur'ana xam nga fii boo xoolee boo ne aqra'tum fii ñaari sukun tase nañ fi am na sukun bu nekk si mim bi am na sukun bu nekk si alquran ñaari sukun bu ñu tasee foofu kon da ngay jël sukun bu njëkk bi mooy sukun bu nekk si mim bi da nga koy def damma nga ne aqra'tumul kitaab aqra'tumul qur'ana.
gis nga aqra'tumul qur'ana ngay wax foofu da nga koy damma waaw miim bi daal mooy miimul jami bi moom la bëgg a jàngal bu fekkente ne sukun moo toppaat si moom foofu da nga koy damma nga ne aqra'tumul kitaaba mais bu fekkente ne sukun toppul si moom foofu miim bi da nga koy sukun lu mel ni aqra'tum gis nga haza moo si topp moo tax miim bi nga daal di koy sukun nga ne aqra'tum haza al kitaab gis nga aqra'tum haza al kitaab parce que foofu amul liltiqaa saakinayni amma bu amee liltiqaa saakinayni nag mooy ñaari sukun yu tase foofu da ngay jël sukun bu njëkk bi mooy sukun bu nekk si miim bi nga daal di koy def damma exemple lu mel ni aqra'tum alqur'ana gis nga munoo wax aqra'tum ba pare ne alqur'ana ñaari sukun dañuy tase foofu moo tax mu jël sukun bu njëkk bi mooy sukun bu nekk si miim bi mu daal di koy damma mu ne aqra'tumul qur'an voilà loolu la bëgg a jàngal foofu beneen bi mu ne gis nga ara'aytum ndax gis ngeen hamidan ara'aytum hamid ba léegi ñaari sukun tasewu fii amul liltiqaa saakinayni gisuñu fi liltiqaa saakinayni moo tax nga daal di sukun miim bi nga ne ara'aytum hamidan léegi nag liltiqaa saakinayni bu amee day nekk ara'aytum ba pare ne al mudarris loolu liltiqaa saakinayni moo fi am ñaari sukun tase nañ fi kon dañ koy yóbbu mu nekk nga daal di damm miim bi nga ne ara'aytumul mudarris voilà yu si des tamit noonu la alakum haazal bayt gis nga alakum haazal bayt foofu amul muskila mais bu amee liltiqaa saakinayni nga ne alakumul bayt gis nga alakumul bayt foofu da nga koy yóbbu di alakum al bayt munoo wax alakum ba pare ne al bayt foofu da ngay daal di jël damm nga daal di damm miim bi nga ne alakumul bayt voilà fii tamit noonu la xarajat aminatu xarajat al bintu fii tamit munoo wax xarajat al bintu liltiqaa saakinayni kon foofu da nga naan xarajatil bintu gis nga xarajatil bintu loolu la bëgg a jàngal foofu voilà wa hurrikat bil kasra liltiqaa saakinayni c'est la même chose man haza al walad nga ne manil walad fii tamit mun a wax man ba pare ne al waladu foofu da nga naan manil waladu nga bàyyi si xel ñaari sukun saa ñu tasee daal xamal dañuy jël sukun bu njëkk bi ñu daal di koy def kasar wala ñu daal di koy damm wala pour ñu mun kaa wax voilà léegi nag mu ne la akaltumul mawza akaltum wala akaltumul mawza lan nga war a wax fii akaltum wala akaltumul mawza voilà daxaltum wala daxaltumul masjida nga xool lan lañ fi war a wax fahimtum wala fahimtumu durusal fiqh foofu tamit nga wax nan lañ fa war a waxee miim bi maaza akaltum nga wax maaza akaltum wala maaza foofu nga wax maaza akaltum voilà alakumul kutub foofu tamit nga wax manil fata aw man fata ayna mudira xarajatil aana jalastumul fil fasli gis nga fahimtumul durusa samitumul azan alakum hazi sayara man haza rajul ak katabati talibatu darsa voilà ñu continuer ba léegi mu ne la gis nga taamal ma yali daraba gis nga boo si dugalee damir day nekk égal darabahu dóor na ko darabat nga dugal si ha nga ne darabat hu gis nga darabat hu voilà boo si dugalee huwa ba léegi nga ne darabta gis nga darabtahu mooy yow dóor nga ko darabtahu dóor nga ko léegi boo si dugalee darabti nga dugal si ha nga ne darabtihi mooy yow ku jigéen ki dóor nga ko darabtu boo si dugalee si hu nga ne darabtuhu mooy man dóor naa ko darabtuhu kon su ma waxee darabtahu mooy yow yaa ko dóor su ma waxee darabtihi mooy ku jigéen ki yow mi ku jigéen ki may waxal yow yaa ko dóor su ma waxee darabtuhu mooy man mii di wax man maa ko dóor léegi su ma waxee darabtum ma daal di si dugal hu dama naan darabtum égal hu dama naan darabtumuhu gis nga darabtumuhu laay wax darabtumuhu su ma jëlee darabtum ma daal di si dugal damir haa bi nga ne maa ne dugal si haa bi foofu day nekk darabtumuhu mooy yéena ko dóor darabtumuhu yéena ko dóor gis nga moo tax mu ne ayna taalibul jadid ana étudiant bu bees bi nga ne araaytumuhu ndax gis ngeen ko gis nga aynal hayyata ana kii bi ana jaan bi nga ne aqataltumuha gis nga aqataltumuha ndax yéena ko rey gis nga haza dars sahlun afahimtumuhu gis nga afahimtum la woon nga dugal si damiru haa bi mu nekk afahimtumuhu aynal mudarrisuuna nga ne araytumuhum gis nga araytumuhum ngay daal di wax voilà loolu mooy exercice incha allah bu ñëwaate ñu daal di koy continuer kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah